toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Baye Mbodj Kébé. waaw donc superviseur si Sonaged SA Dagana comme ni nga ko gisee rek période bi nga xamante ni si période gàmmu lañ nekk donc Sonaged bu Dagana dafay prêter attention donc si événement yooyu donc pour mën a jàppale askan bi donc si nettoiement bi bien vrai que boo xoolee si gàmmu yi fii si département bi maanaam ñun li nga xam moom la ñu polariser dafay concerner Gaye dafay concerner Bokhol dafay concerner Mbilor dafay concerner également Dagana dafay concerner également tamit Kër Mbay n'est-ce pas donc moo tax UCG day def ay renfort c'est-à-dire y a des équipes mobiles yoo xam ni ils vont se déplacer ñëw renforcer lors donc du gàmmu de Gaye donc c'était la même chose maintenant bu ñu paree foofu gàmmu Mbilor def nañ fa 3 jours parce que ñoom it seen gàmmu si semaine bii lay ñëw donc jot nañ fa def 3 jours vendredi samedi et dimanche donc on a travaillé même le dimanche donc à Mbilor donc maintenant donc opération bi léegi fii la orienté wu à Bokhol pour 3 jours aussi donc on a démarré depuis le mardi et nous y serons inchallah rabbi jusqu'à jeudi loolu yëpp nag c'est pour appuyer donc population bi donc dimbali leen ak suñu agent yi nekk yi fii nii parce que éléments yi fi nekk yi doyul il va falloir donc ñu def renfort pour ñëw jàppale leen si nettoiement bi. waaw bon seulement que donc territoire bi yaatu na lool mbalit bi également bëri na lool parce que y a des dépôts sauvages y a également tamit donc sur la RN2 sur la RN1 nationale bi donc am na ay dépôts yu fa nekk aussi ay mbalit donc sans compter yi nga xam dafa nekk si koñ yi pofton yi donc ak garab yoo xam ni dafay nëbb visibilité dëkk bi mais aussi tamit ñi nga xam ni seen ay mbalit donc dañ ko dajale woon seen buntu kër yi ak ay saaku di xaar donc occasion mel ni am comme ça ñu mën ko indi. donc malheureusement difficulté bi mooy nombre de jours yi moo dul doy mais également côté matériel bi donc lu ñu am ci matériel donc mënuñu defandoo lépp donc en même temps moo tax donc ñu koy liggéeyee étape par étape voilà donc loolu rek moo ci nekk mais pratiquement barewul trop difficulté parce que Sonaged aussi quelle que soit la situation dañuy adapté wu quoi donc si loolu la ñu tàggatee si loolu la ñu formé quelle que soit situation bi rek on s'adapte donc moo tax agent yi gis nga difficilement ñu ngi liggéey donc te dafay gën a metti si ñoom parce que bu liggéey bi yaatoo lool donc territoire bi xaw a vaste points yi nga war a collecter et tout ça war a vaste donc il faut que ñu am rapidité mais il faut ñu am endurance donc pour mën koo liggéey ba mu jeex quoi. yéen événement yi kese ngeen di ñëw côté Bokhol wala chaque jour la. waaw bon xam nga fii am nañ fi ay agents donc fii si Bokhol am nañ fi ay agents donc ñoom ñu ngi fi di liggéey chaque jour voilà donc di toppatoo seen liggéey mais événement gàmm bu jotee dañuy ñëw dooleel leen donc parce que li fi nekk quand même effectif bi dafa néew. moo tax Dagana donc les équipes de Dagana donc dañ leen di déplacer ñu ñëw dina am nag yeneen événement yoo xamante ni de temps en temps donc suñu demee ba xam ni mbalit bi fii commencé na jéggi dayoo aussi agent yi tamit ñu ngi si ay difficultés pour évacuer que donc dans ce cas aussi danañ ñëw donc pour jàppale waat leen quoi donc mën naa wax ni si année bi donc dana am événement boo xam ni événement naturel lay doon mooy mbalit bi ëpp na doole ñi fi nekk ñi donc ñu ñëw appuyer. wala yoo xam ne c'est des événements comme le gàmmu donc et cetera quoi. tey lan ngay wax gars yi ñëw xam nga nit ñi moom tàmm nañu ku leen neex sànni mbalit gan yeeg ñoom di démarrer loolu lépp ban message nga leen wax. waaw surtout loolu parce que xam nga ñun bu ñuy nettoyer di defar bu baax déjà donc li ñu jiital ci liggéey bi sax mooy patriotisme boobu maanaam suñu réew suñu dëkk citoyenneté bi je veux dire moom lañ gën a jiital. parce que bu fekkoon c'est du point de vue donc salarial et cetera donc je pense que agents yi bari dinañu cédé mais donc dañ ci jiital citoyenneté donc moo tax suñu liggéey dañ ciy dem ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg ak yéene comme niñ koy liggéeyee sa kër wala comme niñ koy defee à Dagana fu ñu dem fu ne dañ fay liggéey ak liggéey jaamu yàlla donc après lu si topp ci quoi donc moo tax quelle que soit la situation rek ñun on travaille bon maintenant aussi tamit di xaar ëllëg donc s'il y a des progrès aussi les travailleurs seront preneurs quoi. message bi may la envoyé à la population mooy ñoom it ñu xam ni dañ leen di defaral muy fii muy feneen buñ leen di defaral ñuy yàq aussi tamit du jëm kër donc mbalit dafa am nuñ koy gérer baleel sa kër ba mu set dajaleel sa mbalit defal ci saaku wala nga def say poubelle teg sa buntu kër. su ko defee ñu ko war a jël ko
bu fekkee da nga war yóbbu également sa mbalit si dépôt yi si àll bi mais loolu également tamit nga def ko si anam yu war soo demee di nga fa fekk ñoo xam mën nañ la orienter nga tekk foofu mais pas à ce que di ko defee daal nu mu la neexee wala nu mu la waree jàpp ni ñi koy liggéey donc dañ leen di fay kon ñoom daal seen liggéey non du noonu warul demee noonu da ngay war a jàpp ni ñuy liggéey ñi sa kër lañ jógee si biir kër yi ñoo leen jur donc seen ay doom lañu seen ay rakk lañu seen ay jarbaat lañu donc dañ leen war a appuyer donc vraiment ci comportement bi donc c'est le message que je lance donc à l'endroit donc de toutes les populations donc par rapport donc à la gestion donc des ordures. ay jàmbaar lañu donc man des fois da ngay liggéey sax après benn instant da ngay xaw commencer am gêne parce que leen di yërëm. leen di yërëm parce que naaj bi tàng na surtout suñu zone yi naaj dafa tàng ba pare yaa ngi xëy 7h30 donc voilà donc 13h30 voyez donc dafa metti da nga leen di yërëm tellement bon mais doo am pexe mais quand même dinañ am suñu ay techniques yoo xam ne dinañ leen permettre di leen ñu mën a di récupérer un peu donc ensuite reprendre le travail voilà donc mais jàppale daal c'est des agents yoo xamante ni ay jàmbaar lañu donc muy góor muy jigéen donc ku si nekk tâche bi nga war a def di nga ko def vraiment donc avec beaucoup d'amour beaucoup donc de détermination. Bon xanaa di remercier donc agents yi rek tout simplement bon on remercie également tamit le maire donc de la commune de Bokhol. Donc de Mbilor à Bokhol donc moom moo gère transport bi c'est-à-dire oto bi ñuy indi bi diñ delloo si donc tout ça c'est la mairie qui a géré ça mais population yi ñu fa fekkee aussi à Mbilor comme à Bokhol comme à Gaye teraanga bi ñu lay defal bi dafa jéggi dayo lool donc dara desul quoi donc ndekkeeg donc tout ça ndox mu sedd rafraîchissement meew en tout cas donc loolu vraiment seen participation boobu dafa am solo. donc ñun laajuñu xaalis laajuñu dara te kenn sax ñu jox xaalis parce que ku ñu jox xaalis ñu delloo la ko aussi parce que UCG liggéeyul pour jël xaalis liggéeyul pour nga koy fay dañuy liggéey pour askan bi dañuy liggéey pour population bi mais dañuy liggéey parce que tamit on nous paye pour ça d'accord donc moo tax duñu récupérer benn dërëm si biir dëkk bi kuñ nar a jox xaalis ñun demal jëndi suukar war nga indi jox ñu wala jëndee ko glace indi jox ñu donc mais on les remercie vraiment donc si seen gestes yooyu. Baye Mbodj Kébé, superviseur Sonaget Dagana. Référence TV, la chaîne de l'innovation.